lool wéy yi neex na bongo yi neex na mais dama bëgg ngeen toog xoolal réglé parce que caat dafa war a am tey gan gu rëy. waaw. gan gu yor teraanga la ba. dama koy dugal ndax da koo laaj te mooy borom kër gi. tëgal ko nan man de cegal soo man de doxal tëri bul yàqal ñi naan na bul nan man de cegal nan man de cegal boo man de doxal tëri bul yàqal ñi naan na bul nan man de cegal nan man de doxal tëri ay waay nan man de cegal boo man de doxal tëri bul yàqal ñi naan na bul nan man de cegal waaw waaw ah nan man de cegal boo mandee doxal tëri bul yàqal ña naana ko. nan man de dëggal. boo mandee doxal. yaa man de dëggal. nan man de sagot. boo mandee doxal tëri bul yàqal ña naana ko. nan man de dëggal. boo mandee doxal. yaa man de dëggal. nan man de sagot waaw. boo mandee doxal ñibbi bul yàqal ña naana ko. yéen nag soxlay kalandoo bi. di ngeen fii ñëw di naan saa su nekk te man teraanga ji dafa am loo xam ne dafa des. ndax man damaa gëj a gis sama nijaay kuñ naan toos te mooy sama nijaay yor lépp te bu ñëwee saa su nekk ñëpp bég kon nag na ñëpp bég. dégg Malick Faty borom segu na ñëw. ba nu waa yow. moo ko moom de. ñëw na nag waaye toos a ngi nii waay ñun kontaan nañ. voilà. dina boole ci noonu. sama wax na wax na ko. teraanga bon waxal ak moom. to na ba ci noonu. waaw kii xam nga ne damay fay. tey dafay chauffé tey tàng miti waay. joxal gedda. xoolal na mat ah. doomu xaalis rek na mat. doomu xaalis rek. lépp laal laal loolu laal. xam nga ko mu ko laaj xam nga ko. bis bu ne man fulaay yan fulaay fanaan xam nga ko. matal nga lépp yow. ten sa yaay booy. lan la waaye yéen a bari wax waaye mbaa tambalañ fii mbaa tali lakk jën fi da ngeen a soog xam lan la jënd leen ci naan ji moo gën ngeen ne fi def seen yi bu ngeen amee fu ngeen di taalibe da ngeen jëm naan ko ci biti Benoît mooy fàtt nit ñi fi mu ne ñu jaay suñu xaalis xamala la ñi dañ maa yeb xamala duñ dem naan ba ni man di ñëw fii xoolal di perturber clando bi wuy ma yow da nga sañ sa yow yow da nga sañ nga war a laaj fu ma jëm fu dul jeel ah bon gis naa ni jël nga jëm yow damay seeti bam tons sa jarbaat lay seeti xam nga lan la tons xoolal bëgguma lool de xoolal bu ma waxaat loolu xoolal yow laa la xoolal régler sa wala xoolal ma am nu ma def bàyyil kii te nga déglu ma toogal du ma jug nag ngeen doog a buy mais fii moom kenn def dara dama bëgg ñu waxtaan tuuti bala nga dem waa gaawal man am na toogaay fi mu nekk bul fàtte ni Bams dafa def 3 ans jeel xoolal nga koy añal xoolal di ko reeral xoolal di ko yóbbu ay yëre su tilimee nga fóotal ko xoolal caat lu dafan loolu warul a échappé yow benn yow aji yow xalaat nga man dara dina ma échappé man lu ma bëgg ci àdduna bii sama Bams sama liggéey ko man dara di ma échappé loolu du ma sa am gaawal jox ma li nga jaay damay dem man jën man naa lekk jën xoolal caat mais yow waxuma la yow fan nga jëlee jën yi ngay lakk yow fa ana xaalis foo jëlee xaalis bi yow da nga téye li te dem defal ndànk ana xaalis bi yow tooso ko fay. ah moo ko fay lii lan la lii lan la lii mais lan la caat 15000 la waaw jën yi la yaa ko def jën. waaw aji yow 200000 nga daan jox ay 150 000 nga jox ma tey lii xoolal caat
man lii lañ ma jox loolu laa la versé. lu mat laa la jox. après loolu nan ko réglé xam naa ne jëni la. lu mat laa saa boo xëyee yaa ngi ci sum-sum yaa ngi ci sàngara si di naan. di toggal ko naa rek ko defal ndànk yow xoolal toog leen yéen ñëpp ngeen déglu ma wax ak kii waaye laa la dem fa nga fanaan yow. maa ngi dégg mais yow daal li ngay dem yow di yéene keneen sa alal mënoo ma koo yéene fii del indi gars yi fii mais néegi pour lan la sama clando bi ma luyee pour lan la yow yaa soxal iñaan jox ma samay 15 bi damay fay gaale bi. kii nee naa day sarax. damaa soxor. mais après ma ñëwee naa la affaire bi. sof nga yow. yow li nga naqar yëpp. dëgg bu maa gën a kenn faalu la da ngaa lamb kenn bëggu la. man Fara dama ñëw la bëgg eh bon naa rek leen yow rek leen noppi xoolal di gérer man. mu mat xoolal yow amoon dara xoolal la ngay mel ne xoolal yow laa la wax. xam nga lan yaa toogal yow genn toogal xoolal laa la dama nga toog maa ngi dem mais xoolal waxal gars yi ñu jënd sàngara si de bala maa ñëw ndax xoolal du dara dama war a am xoolal demal demal soo demee nag Mbay dama bëggoon tey ñu waxtaan quoi parce que comme que tëdd nga say 3 ans ci prison bi ba suba nga war a libérer bon en tant que ton ami quoi moom dama bëggoon waxtaan ak yow quoi am yu ma la dénk parce que Mbay 3 ans yi nga tëdd fii mais Mbay lu na laay dégg sama dar bi ak si sa dar donc kon Mbay yow boo génnee suba mais métier bi nga jàng ci prison bi mais Mbay war nga ko mën a exploiter. dégg naa li nga wax yëpp et puis li nga bëgg a wax yëpp sax mënuloo ko wax quoi xam naa ne sa xol moo fees amul solo booy. merci beaucoup na jàll loolu laa bëgg. ok sinon nice day ah. oui nice guy. waaw. yee booy nu mu demee nag. nama naa la yaa mel ni. xoolal toogal ma ñëw ah. waaw. mooy jàppal fii booy. alors sinon. daal jàppal. waaye maa ngi nii rek. yaa nekk nii waaye tey nu mu demee nii da ngaa froissé. waaw mais gis nga rek kontaan te bu ëpp quoi. waaw mais booy nuyu sama caat waaye. mais Mbay kii sequma moom lu ma koy nuyoo mais Mbay caga bi kii Mbay loo dugg suba ba ngoon moo la ci dugal mais Mbay kii da nga ko war a bàyyi. yow la yàqal sa àdduna. man dimbale ma yow dama laa nuyu man bëgguma nga nuyu ma di yow dama laa faale yow bàyyi ma yow lan nga ma ngaññee faale wu ma la dund ma la man ki laa dund. yow dimbale ma waay. booy bul yàq visite bi yow xamoo sa bopp de. non bul ak yàq sa vax bu furi. booy bul yàq sa visite ngaami bi waw. caat bul yàq visite bi yow tamit li nu mu tamit. kii wax ko boppam wala moo ko boppam man maa war a wax ak moom waxu caga rek man maa war a wax ak moom. waaw ma neexee. mais sama copain moom. yow il est temps que ma wax la sa moo bopp ci dee nag moom mi moo ci dee. xam nga li ma la wax yow Omar. Mbay mais yow wax la man. kii ngay waxal nii xam nga kii lan la ci man. wax ko ko nag. mais boo yow sama gaañan nga mais bu ma la gisee tey kañ laa lay gisaat mais su ma la gisee ñaari yoon ci mois bi sax bari na. ah bon mais booy xam nga ñaata temps laa tëdd fii ci prison bi 3 years booy maa ngi fii 1095 jours booy gis nga caat mi ah añ reer ndëkki dara manqué wul xoolal bëggul sax ma tilim mais et puis xam nga lan moo dee kii xoolal su ma génnee suba dama koy takk. Mbay loolu moo ma fi bàyyi woon mais Mbay yow defe naa li nga nekk tayuloo ko quoi. mais bien vrai tayuma ko bu doon yow doo ko tayaa xoolal kii
yàlla sa vax ma fi fi amul sa place sa vax bu furi yow kii moom moo ma sonal mais non kii da ngay waaru yow kii da nga ko war a boppam da nga ko war a wax boppam mariage bi nga wax léegi da ngay kaf wala lan waaw mais booy loolu su nekkul xam nga ni ci yow la kon nañ ko def suba waaye xoolal bu nekkul en tout cas teg naa ko sa loxo xoolal kontaan naa dégg naa mais ma nag tey indi naa lu neex mooy lan xaaral ay caata ki surprise am gis naa ko nga lii bu laal jan dafa gaaw xaaral caata gaaw ay dama way bëgg nag xoolal booy ñëw nga jaman ma lu mal ne Cees ak i làppam mais booy yow xam nga ma waaye xam naa la de ah yaa ma mais nu mu daan demee noonu lay demee ba tey booy dama foog ne fàtte nga de 3 ans yi nga def prison non mais yaa ngi fii waaw te yow yaa ngi ci biti xamal mooy ñëw dama lay yaa ngi may indil nga di waaye ma taw bi jib kontaan naa de xoolal waaw benn affaire nag am na dëgg bu may génn booy waaw bu fàtte am na sama benn gaayen bu may àndal alias booy Kaolack la am kattu munin ngali xoolal dama bëgg mu reste fii ci jànqam yi pour mu reste fi nag ci yow la aju te wóolu naa la ci xoolal bul wax dara wala maa koy gérer ba mu mat te bu dee am na ko ma koy paas amul ba nga ne am katu mun xam nga dama bëgg a munin sama clando bi dund carrément xoolal daawoon na bul wax mais day dara waa dund xaaral tey nag du bari moom li may joxe tey du bari de paas taxi laa la jox ne bëgguma nga jaar fenn mënoo woon bàyyi ma dox rek ndax yow da ngay génn rek nit ah mais mënoo woon bàyyi ma la dox moo tax bul dox xoolal grawul directement clando ba nag dafa am lu ma war a def ci yow mais booy xoolal xam nga ñemewuma loolu jaar fenn fu dul sa gàlle ba pare loolu laa bëgg de non sañuma loolu sax xam nga dafa am lu ma war a def ci sa yaram non gëm naa loolu booy waaw wuy ma ñemewuma jaar fenn man fu dul sa gàlle ba pare xiif naa la de booy xoolal boo xamoon ni ma la mare ma nga ni boo ñëwee xoolal ci temps rek lañ koy teg waa à demain de nice boy ah waaw ok nice Oui, entrez. Alors, Mbaye, comment ça va? Ça va bien? Prenez place. Ça va? Alors, yaa ngi woon si bagage? maa doon préparé sama sac. Bon, donc dana ngay quitté daal. maa la wol woon parce que dama ne avant ngay dem il faut ñu am benn entretien ma ak yow parce que dafa am loo xamante ne daf ma jaaxal. parce que depuis sa incarcération ba léegi tëdd nga sa peine ba mu jeex gisuma sa benn parent bu ñëw seet si la bon détails yi du ma si dugg kooku nga xam mais dinaa la xamal ni œuvre yi nga gis tey des détenus ñoo ko fi indi te ñoom ñu ngi préparer exposition bu rëy en France tu sais donc ñoom bi nga xamante ne jàng nañ ko fii ñu ngi koy jariñu yow am nga sens bi ñu am ñoom donc boo génnee na nga ko jariñu lépp loo mën a def ba fekkaan ma fii dina metti loolu si yow et puis mbay li ma jaaxal si yéen soo leen nekkee prison liggéey bu nekk di ngeen ko liggéey parce que bu ñu nee corvée maçonnerie ngeen dem bu ñu nee camp des mariés am na lu ñuy débouché ngeen dem bu ñu nee champ ku nekk day reyante pour dem lu tax peu de liberté bi ngeen fay am et la liberté n'a pas de prix sa liberté boobu am nga ko tey boo bëgg boo génnee nga jariñu ko ak lan encore xaalis bi nga xamante ne yéen a ko fay am te kooku daf leen a lew parce que yéen a ko ñaq soo génnee na nga def sa bopp ne waroo lekk xaalis bu la ñaqul boo ñaqul waroo ko lekk te mbay fii boo fi nekkee 5 droits rek nga fi am waxtu yu jot ñu compter la fermer la nourrir la soigner la et habiller la tey am nga sa liberté mën nga dellu seen kër nga profiter sa liberté boobu dund si dund gu lew mbay dinaa la xamal dara gis nga fii boo ma fi fekkatee dina metti loolu si yow mën nga jóg dem. ok voilà Mbaye à propos la femme qui parle di ñëw souvent di la stockal la. ah oui sama caat. sa caat kooku mën na laa jaay lekk sa jëg te doo si yëg dara nga naan caat kooku ngay wax caat yow defe nga ne fii sama garde yi dañuy bàyyi ku mu neex nga dugg génn nu mu la neexee. gars yi mën nañ ay enquête si moom il paraît clando la géré xaw ma c'est-à-dire donc fi boo fi jógee si clando ba ngay dellu ah mooy di nga ma fekkaat fii il te reste une nuit ici et la nuit porte conseil mën nga dem
merci beaucoup. xoolal sama gars yi affaire yi neex na may ma affaire yi neex na trop naan gaa ngi fi lekk gaa ngi fi tey amul fayan ndax tey xoolal bis bu mel nii xoolal bis bu ma bu gën a neexee ni sama bis yi amul ndax xam nga Bams dafa war a ñëw te tey fii dafa war a neex tey te am que tout le monde lay àndal nag xoolal tey lu ngeen tagg xoolal ma ñëwal naan man dee cëggal ñëwal waay naan man dee cëggal boo man dee doxal tëri bu la yàqal ña naan man dee cëggal waaw boo man dee doxal tëri bu la yàqal ña naan man dee cëggal boo man dee doxal tëri bu la yàqal ñi naana yóbbu leen ma Gàmbi yóbbu la Gàmbi maa samba sañ-sañ namm naa la ça va bien. daal fay booy dafa ngi nii quoi ah. ay caar. yaa ngi caar ngi nii quoi. booy feeñ nga. namm nañ la bàyyi. xamoon nañ ne jàmm day am waay fu mu demee. booy alors Benoît. yeah boy fii la. dama la xifal mbay. mais grand da nga sonn tey ah sonn mais kaw dafa tas tey ah. ay la mis waay. carrément. ay la mis. bon alors mi ngi nii quoi. waaw mais le grand mort. waaye namm naa leen. am na naaj et Benoît da neex. naa def waaw waxuma loolu waaw ani saag bi ñëwul de gisuma ko de suma saag fàtte naa ko ci trog bi sawar booy nooy def. Tadalaaj. toos la da ngaa xiif booy bi Marco. mais noo def booy saag bi dem. mais xoolal booy amul tips booy taximan bi kone naa ko bu baax booy ndëri la ñoo bokk benn koñ bu ñu dëkk. jàpp nga mais amul tips booy xoolal caat non amul problème tam mooy li ko galee grawul namm naa la. et Benoît. mais Benoît c'est fil yow. waaye Benoît lu muy seral moom. Benoît yaay seral alors booy nice mais le gars alors nan naa. mais tey maa sum bi tey rek raxu ko yéen. da ko rax mais xoolal yow waxuñu la woon nii. mais Benoît xoolal xam nga ma bëgg nga dem après xoolal demal ba ma caali nga laajteel ma Ndeye Diagne ne ko xoolal kii bi dañ koo rax tey dañ koo rax waaye buñ ko rax ah. amul tips booy. tey dafa rax suuf moom bi gedda. dafa dara yooyu la fi nekk talul dara nag sàngara. mais yow yaa ngi gënale dem de gënale ko de. mais man dama fàtte am sama benn bopp bu ma war a invité tey mais waroon naa ko woo daal caat sama copine bi waroon naa ko woo de. aw fa so saf na waaye boo ko wooyee. dafa war a ginaar boo ko wooyee lekk ginaar de. mais xoolal cat benn affaire am na quoi Dave mi ngi nii am na lu ma la waxoon ci Dave am kat moo nii et puis alias booy Kaolack la waxoon naa la dama bëgg xoolal lu ko kat fii ci jànqeen yi et puis loolu nag wóolu naa la ci et puis teg naa ko sa loxo dama bëgg xoolal nga gérer ma ko ba man ak moom ñu ànd di dund fii ci dara bàyyi ba nga ne ma dégg ni rek. dafa nga ñu booy mais sama gars yi gone. nga la yow. aram. tey dafa am lu xew. tey dama am pour takk sëy tey. waaw. noonu laay def tey mais Gedda. xoolal deef ganna te dañ ko war a ganale. dama bëgg xoolal nga def ci moom bis ki tey xoolal maa ngay dégg. yàlla na saxal seen sëy bi am na nekk na. day nekk daa waaw carrément. waaw loolu dañ ko war a feete yow. waaw mais Mor. mais Mor. xale bi liiti liiti ya ko wata boor naan ca ñeex ma Papa Njaay waaw waaw ay waay mu ne kay lii de ndam la
ya bowata boor nan ca ñeex ma kay bégal moom ay waay mbégay mi lii dendam la séri iñoo mi lii dendam la ya bowata boor door ca ñeex ma kay bégal moom ay boo ma bégale ma bégal la ay waay xale bi lii dendam la ya bowata boor door ca ndam la xale bi kay bégal moom bégal ma boo ma bégale ma bégal la ay waay xale bi kay ko saan na ya bowata boor door ca ñeex ma kay bégal ñoo ay waay Bams dëgg la mais Bams tey il faut ma wax la ah mais Bams fils bi góor la géer la ah Bams dama bëgg nga jàpp fils bi bu baax ah et puis noonu lay demee sax ko baax. déglu leen waay. mais Bams wax bari na. 3 ans du 2 jours dëgg la. Bams man Kaolack laa daanoo 6 ans laa bërëng 3 ans laa bërëng Kaolack ñu indi ma convoi Thiès ma bërëng 3 ans non man xam naa lu mu demee. ma fekk la si biir ngay mag yow yoo xamante ni xool damay teg ci waar ma koy doxe yow ok xam nga ma war a génn gars ñu war a àndandoo génn nga ne ma doo dem Kaolack il faut nga rester Thiès jànkeen xool jaxaseel ma ko ba mu jax et puis mooy yoon fa alors. mais fils bi gor la géer la mais xoolal li mu def dafa def lu rëy ok mais fils ku def lu rëy ñu fay la lu rëy loolu la gars yi wax de. mais xam loo bëgg oui nga bàyyi ma rek ma def aller ak retour mais booy comment looy wax. mooy danga may bàyyi ma dem jëli ko mais fii dara manqué fi dara manqué fi dara manqué wu mais dama koy jëli indi ko ay seer njey suma lay jooyoo doo joowaat daara dafa lool ki par gi dafa yaatu. yàlla may nu kër gi daal. naan ki par gi moo jara way. ñoo gara bari jam am jaranga ñoo jara joobe ñoo xam ni yàlla. kadeeroo yaa ma mu wax ji bu ma lay joo ngom doo joowaat mais bu sawee rek doon waaw jaay fay carrément. parce que dem dafa amul ba tontu waaye li ngay wax waay. dëgg la. li la def ci man. aju lan la man gëmoon naa ne sama clando dafay dund sama xolale bi bokku ci kon xam nga foo ma jukkal ko. toogal waay noppi waay. Dos dama lay génne de. mais fils bi dara lay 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 laaw dama lay wéy. wala yomb naay. wal ma papa chéri bu la neexee. te ñu xaaree. waaw. yaa ñu ko ñaaw bu la neexee. langal ba mu neex laay. wala yaa koy daanooy. dana def nii woo naa la. te ñu dégg Malick Fati borom sëgu xamoon naa ni ñu defal lu toll nii ndax yow yàqoo ci mbir mi dara te foo dem indi fay xéewal say mbir mat na sa dara yàqu yow mate col gu bon gi ana noo ko mën a sole dafa nga ni lii rafet na papa dafa tàng yow tamit nag loolu doo ko tax ma sow. man jaay reeral yow kii nu mu def nu mu deful sooba ca ngoon rek ci moom la. yaa ko yàq. li mu defagul di ko guddi. nañ njëkk tey na mujj tey dégg nga li ma la wax kon baax na.
jàpp kaani ko kenn xamul li ngay lekk. waxoon naa ko mat ni ko bu ko kaani bu ko poobar. papa kaani moo ko def foo ko bee sax. waaw kii ku mu doon waaw kii jëm suñu kaw ku mu doon. alors kii du kenn ku dul Mbaye Gueye. Mbaye Gueye maman li la def maman fen. may sama mag. la ilaha illallah. la ilaha illallah. tey nga jóge kasa. waaye yow nga mel ni. waaye dañ nga génn yow. taxawal taxawal ci daal sëguru. sama bopp waaw dafa ay waay wax na dëgg dafa sëgg bang tàng jër. nijaay kay de mam pap bu nijaay leen ma ponton ah. nijaay ki daa feebar. kii mandi ba xasaw xunn mën ta taxaw. astafurlah mandiwul dafa juburu. waaw li ngay wax. kii bu tànkub càmmañam fekk seebu ndi jot di ngeen génn sama kër. dégg ngeen li ma leen wax. ay nijaay may taxawal. ay nijaay. waaw mais xoolal na waaw bàyyi ma góor. non non mu ko. nga dem fenn taxawal. mam baat tey ma sama dem ñu taxawal mam baat. jàppal kay de jàppal. tey ma de mam baat ko ma li ko na ko yóbbu ci ne xale yi. mais ñëwoon waay sama doom ji waay mam baat fi mu jëm nag. nan dem. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna yi na ngeen def waay. maa ngi fi rek maam ñang Mbaye. Kéré Mbay. Mbaye. naka yi tey. na nga def. alhamdulilah rabbil alamin. yéen a ngi si jàmm. ñu ngi sant baax. Fatma nga fa. waa dara mi tuur ko. alhamdulilah. jàmm rek. waa soxna si. mati moom yee bi mu mayee si moom mbaa yee jàmm la. mat de yee bu mu la yee si Mbaye du jàmm la jaaxle rek Mbaye. sama nijaay rek nag. Mbaye Gueye daal a génn bii démb prison mu mujj gi ñëw ak si buru mu ne ala mikk Mbaye Gueye daa mandi du fanaan ci kër gi. Mbay Bigué dafa dafoo la jëlee da koo jàpp. yàlla bañ ne ko day génne Mbaye Gueye boole ma ci màkkay rek ca biti takkal na suy bagage a génne di laax ki doom bi ne ca kaso ba ñetti at amul lu muy def mu naan da koy génne. gis nga ko de noonu de la def. bàyyil ba mu ñëw fii ba ma taxaw ak moom man. dimbali nu rek Mbaye jàpp ci rek Mbaye. li ngeen wax lépp a ngi ci sama nopp bii li ngeen wax lépp a ngi ci sama nopp bii xam ngeen lu ma bëgg ngeen xam ko fii sama kër gi maa ko moom fii da ngay toog ni nuut maa nga ne mott abal ma xale bi dina ma abal sama kër nag. ma ne Mbay Bigué man ngay waxal damaa bëgg nga régler nit ku baax day régler Mbay Bigué te tey. Mbaye ana lu may régler. damaa bëgg nga régler te xam ni Mbay kii mooy sa taw doom ju ne nawle nga. kii mooy sama nawle. sa nawle la yaay bàyyam. waaw. wax nga dëgg. xar rek. sa nawle la mooy sa taw. bu dee sama taw nag. Mbay bu dee sama taw te xale bi mel noo xam ne nii neexu ma nag dina ma abal sama kër Mbaye. kii ak nekk ca kaso ba ñetti at war a génn nga téye ko. looloo tax man mu war maa abal. jàpp ci rek. du la abal tey du la abal ëllëg. waaw du la bàyyi ma Mbay. waaw loolu kon dina leer. kon dina leen Mbaye leer kay. te yow nag naa la xamal leen. doo lijjanti sa kër nag ba mu ne kooc bëgg a ñëw lijjanti sama. fii maa koy lijjanti. yaa koy lijjanti. Mbay fii maa koy lijjanti. waaw boo waxu rek du baax. noo wax maa ko wax. Mbay Fall Fall na nga def. alhamdulilah Fall. naka yi tey. alhamdulilah Fall. yow xoolal. bu ma jox loxo ah. na nga téye sa loxo laa la. téye sa loxo ah. yow xam nga li ma abal kër gi. abal waaw Mbay nit ku baax da ngay xam ne kii sa doom naw mi sa nawle. wax na la dëgg. wax na la dëgg fii kër Baye ma. Mbaye kii war naa jàkkaarloo man di ma wax li nga naan ma wax na la dëgg fii kër Baye ma nag Mbay du sa kër Baye. waaye Mbaye kii dina ma abal sama du kër. la abal tey du la abal ëllëg. kon na la. gis naa ko gis. jàppal rek. nit ku baax day réglé. yow xam nga ni su ma nee la di ma abal sama kër di ma abal sama kër yow xam nga loolu sax. Mbay doom nawle la. entre. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw maaleykum salaam. ça va ça va bien alors yaa ngi dëkk sant wa. ah Cissé la sant. ah Cissé. moom moo ma yoroon fële ci prison bi. ah wax nga dëgg. waaw Cissé. Cissé. mbaa dara jotu la. sant woon mais. waaw ñang la. Cissé. ki mbaa la sant sama nijaay. Mbaye Cissé la. Cissé Cissé. sama yaay rek Cissé. Mbaye na nga def alhamdulilah Cissé. Fall. naka yi tey. sama papa gi. Toogal ko daal. Mbay na nga. sama maa ngi. ça va bien. bien si. naka yi tey. sëñ bi kii yaa ko yoroon ca kaso. waaw kon li ma doon wax fii na. Mbay bala ngaa tëj gémmañu Samba xam la mu walis. waaye lu muy walis kii ko yoroon ca kaso ba kay jël si na ko. doo tee xam waaye kii dafa rëcc. kii xam nga ne kenn bàyyiwu ko. kii dafa rëcc. waaye tamit li ma waaye yow. sëñ bi kii jëlal ko yóbbu. yow waaw man maa ginaar ba nu koy jël di yóbbu. li ngay wax yow kii xamoo tànk yi muy dox nga naa ko jëlee te yóbbu. yow nettali woon ko ñun. yow nettali woon ko ñun. waxul jàmm moom de laa jël si woon sax. man xamoon naa ko. kii neewoon naa leen dafa rëcc. waaw waaw. wante cette fois ci nag jël si jàmm la. alhamdulilah rabbil alamin. papa dinaa si profité nag. ñu waxtaanaale. parce que fële mu nekkoon mag maison d'arrêt et de correction bi mu nekkoon prison ba. du képp ku fa nekk rek da ngaa bon. parce que di nga fa gis yenn nit yoo xamante ne da ngay demander yow ñu nekk ak moom sax lu ko fi war a indi. dëgg la. kii nag yàlla def mu def fa 3 ans. ñëw dellu si say loxo nga war ko jàpp. jàpp ko tett ko dimbali ko.
parce que damay jël exemple ci grâce présidentielle bi ñu amoon nañ 5 cas mais parmi les 5 là 4 yi dikkaat nañu lu ko waral parce que ñoom ñeenti ñëpp koo ci waxtaanal ba mu génnee dellul këram. donc yéen parents yi dafa am loo xamante ne moom moo leen war ci ñiy jóge prison dikkat. dëgg la damaa lay ñaan nag nga jàppale ko yàlla dafa def fële mu nekkoon ci prison ba mu jàng fa benn métier. métier waaw jàng kii loo def ci moom it day nax saay rek sëñ bi kii munoo def ci moom lu ma deful ci moom. waaw fële nag ci ñetti at yi mu fa nekkoon jàng na fa métier mu naan électricité. dafa amoon benn waay boo xamante ne xelam dafa nàcc loolu ci mbir mi mu tëddoog moom penam. bu ñoom ñaar yàlla def ñu tëddandoo seen pen mu jàngal ko métier moom. ba fi toll nii qualifié na ci loolu. li ma bëggoon nag tey jii mooy jël si ko teg ko ci ay loxo yu wóor yoo xamante ne métier moom fa jàng du naxasaay. kii foo ko teg du fa toog sëñ bi. sëñ bi da ngay sonn kii foo ko teg du fa toog. baal li nga mel. ngor gi mu am ba ñëw toog ak yow fi war nga am ngor déglu ko. papa jàppale bu baax day réglé. kii gor la gone la mais gor la. waaw dëgg yàlla. dama bëggoon nag nga ñaanal ñu rek ñu def parce que dama war a xëy liggéey dama war a liggéey lu ne nag mën naa la ko may ba mu des di ko ñaanal sëñ bi nag nga jéggal ma. waaw ñaanu ma. maa faatu ñaanu ma. mani ay nijaay ñaanal ko yow. ma teel salaam yow xam nga ne lii rek nga mën a jur. Kayre Mbaye yow xam nga lu mën a yëgal damaa bëgg ngeen noppi kii lu ma ko ñaanal mu am. waaw ndax maay bàyyam. ñaanal ko nga tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen. Mbaye ñëwal sa papa. tàllal seen loxo ma ñaanal leen. amiin. fu ngeen jublu yàlla na fa yàlla jublu. amiin jërëjëf jërëjëf. fu ngeen di wuti yàlla ngeen ko am. jërëjëf. waaw dama di ñëw jàmm. dama góorgóorlu bu baax. góorgóorlu bu baax. góorgóorlu jërëjëf Cissé. waaw maa xaw ma toogaay damay daal di dem. yow lii na njëkk tey na mujj tey. lan mayetuma la ngay ñëw sama kër di am loo fi dox. waaw Mbaye man nga naan sama kër. sama kër kay. loo bëggoon moo ko la Mbaye fuy sa kër. fii. Mbaye kër gi ba nga koy jënd ku la mottali. yow mii jaam la kat. du ma doon ab jaam. yow mii si luy sëwloo kat. te nag Mbaye xanaa xamul bor baa ngi sa loos bi ba léegi fayagoo ma ko. waaye Mbaye loolu teew nag Mbaye bul fàtte. bul fàtte yow dëkk bi nga fi ñëw. maa la yor sama kër fat la. ngay jaay ngooñ. man maa jënd sama xaalis aw saako bu dugg jox la ngay jaay ngooñ. Mbaye man ngay soxla. ginnaaw gi laa la yóbbu ci semaine d'affaires gi boole la ak directeur ba fa newoon mu jël la Mbaye. Mbaye xanaa xamoo ne yow da ngaa xamul li ngay wax ndax yow ñax mu tooy nga daan jaay salguf. Mbaye. salguf nga daan jaay. Pape yow daal ñu ngi lay sant rek Mbaye. jërëjëf Mbaye yow sa jikko ji baaxoo. man dama nitu dara. sa jikko ji nga war a baax. yow baaxoo sax. yow doo nitu dara. billaay moo baax jërëjëf Mbaye. yow da ngay rey. jërëjëf. waaw. yéen di ngeen xam ne lii man ak yéen dinañ ko diggaale ba mu sax. pare bu ma de dinañ ko diggaale ba mu sax. bon sama daaw ci ma rapidement quoi dama war a liggéey jox benn carte. non yow da ngaa ñëw trop. sama yoon newul ci loolu jox ma benn carte dama war a liggéey. nit day liggéey. waaw yow gisoo ci sama liggéey. mag day liggéey. yow doo liggéey. yow dinaa wax ak naan rek waaw dinaa wax ak cat. waxal lu la neex. ah c'est ça. naan rek. waaw bind ko. nu da nga may fay de. sama ana yaboy bi. yaboy bi jeex na. mais yow nee naa la yi suba teel nga war a jug rek la ko rak-rak. dama ma marché dama naajee yow. bàyyi ma. dinaa wax ak ñëw. dama lay gaañ de. baax na. moom nga dëgg yow doon naan maa la ko may. waaw baax na. man may jaay nga may may. waaye yaboy bi jeex na tàkk-tàkk. jeex na tàkk. garaawul quoi. naa ci li fi nekk. Benoît. oui. Benoît. lan la. ah jox benn constat dama bëgg a sama dafa amante ni yow. qu'est-ce qu'il y a. yow dama lay. man naan dinaa leen booy. seeral li ngay seeral waaye. non ma toog bàyyi jàmbur. waaw bàyyi ko ci biir bàyyi ko ci biir. naan dinaa leen. seeral ñëw ci moom. boo xamul nga koy woowee. yéen a yam rek. mais ana caat booy. yaa ngi ni liggéey woo. sama rek sama liggéey si yoon new. da ngaa war a liggéey de. da ngaa war a liggéey je vais parler avec Thiat. waxal. caat. ah. caat day sangu loo koy doyee. waaye man nga laaj loo doy caat. Union. Union. waaw. wuyul kii. la Dave. Tons. ça va. ça va Thiat. Dave. mais caat yow. ça va. mais fils amul noo tooyewul nii. bàyyi tooñ nag. booy yow booy nag bu wax yow booy sa bu xëy di gën a tooy ni mu demee nii. looy wax nii. waaye booy da nga mool waa yow. mais ak sama copain.
copain ban. Bams. Bams day seral yow. waaye booy ñoom mag seral nga may wax ay seral ñun dañoo toll ci ay seral na la def. Bams daf may ba ma neloo mu ne mes. sa copain dem na. waaye ban dem fan. kooku baax na laa wax. dem na. mais sama copain fan la war a mën a dem gars yi. ah est-ce que daanuwul sax. mais garaawul maa ngi nii moom laay dem seet këram. mais papaam da koy soxla yaayam soxla ko. man soxla ma ko man. waaw mais xam nga boo ci defee tuuti da ngay bàyyi bi yaayam jëli ci des. waaw gars yi problème. mais xoolal bàyyi ma dem jëli ko xam naa am na foo xamante ne suñu fa dajale ma koy indi mais père. àggale mais ban laa jóg tey man nan naa la. te xam nga toog. mbaxalu biiru xaar. man nan naa la xaari tëmbal. xam naa fi nga jëm xam naa looy wuti. waaye mag du tooñ. xamal naan doon liggéey. yow lu seen. naan nga kaar laaj dem. vraiment bay sama. sama yoon la ngi problème loolu. sama yoon la ngi del liggéey. xaaral rek yow naa wax cat. lu la neex waxal. tu vas voir. allo. oui. oh non j'ai des problèmes quoi ma femme mon favori là bi ma mën a tu me règles l'affaire de la situation quoi. amul benn problème day naan rek. da ngay naan. non kooku xam nga boobu dof boobu la quoi. dofuma. voilà da voilà ngay tu me naan règles rek. la situation. waaw c'est ma femme qui est malade là moom la war a yóbbu ça. non ok. naan nga kaar laaj dem. sama bàyyi ma. dama la bàyyi. yow dootuma la may c'est fini. bu ma may dara. c'est fini. Ça, c'est le régisseur. Comment vas-tu? Ça va? Ça va bien? Ça va, oui. Bien, merci. Bien. Bonjour. Ça va? Ça va? Yo, lu gars yi xaar. Bon, yow bàyyil tooñ ñuy tooñ. Bàyyil yooyu. Waaw annoncé ba rapidement gaaw da war a dem liggéey. D'accord. Monsieur Diouf, il y a le régisseur qui vous demande. D'accord. Ok, merci beaucoup. Oui. xaaruma sax moo tax ma xëy suba tey indi loo il est là mais nag jar na waxtaanal la parce que Mbaye dama bëgg nga xam ne fi mu toll nii yow pour nga liggéey ci entreprise lu jafe la parce que foo dem présenté wu il faut ñu laaj le casier judiciaire ou bien bonne vie et mœurs te lu jafe la tey pour nga am ko donc ñun ñooy obligé dem ut ay partenaires pour mel na la réinsérer par exemple monsieur Diouf mii dañuy ñëw expliquer ko mu am confiance ñëw jël leen c'est pas la première fois ma indi fi nit te mësuma ci am gàcc li ma lay dénk mooy yow mi tey ma fi indi bul ma fi rusloo lépp li ma koy gisee ëllëg di sëgg bu mu jóge ci yow man daal loolu laa lay dénk as bu jar waxtaanal la. C'est vrai mon régisseur, bon d'abord je suis très honoré hein ci confiance bi nga am ci man mais je dois dire encore que ni li nga def nii c'est la réhabilitation de l'administration pénitentiaire dans la société et c'est tellement important c'est vraiment important parce que dans ce pays c'est vrai am na des centres de sauvegarde am na des centres d'adaptation sociale pour les enfants en conflit avec la loi mais c'est bien j'encourage mais fondamentalement li des mooy dans ce pays amagul des structures d'accueil et de récupération des récidivistes et des repris de justice et ça me paraît fondamental et d'ailleurs à travers ta personne j'interpelle les pouvoirs publics à ce que ñu réfléchir tout simplement ci structures yu mel noonu parce que sur 100 récidivistes si on parvient à récupérer 10 mais c'est déjà bien En tout cas, moi, mon entreprise, l'entreprise du futur, par vocation, j'aide ces gens-là. Et Dieu m'en garde, alhamdoulilah. Pour ne pas abuser de votre temps, je vais les libérer. Le gosse là, il va rester avec moi, on va voir. Mais après, je t'appellerai. Hein. C'est pas ton problème. Yo, xaaral ba am kenn la ton côté. day liggéey ay ça va tu vas voir. mag day liggéey. Jada. mais tey yow. dafa mooy la gën nga fay ko. mais lii lan la yow nga fay taxi bi gën nga fay taxi bi. dafa mooy la soo jig baal jàmbur.
petit voleur la. bàyyi jàmbur waay. sa yoon nag toog dama lay génne de. petit voleur la. mais yow li la la nii yow ana caat. caat yow. yow tasili lan la lan moo xew. lii dee ba gis nañu lu bari. xoolal lii. jox ma alcool foofu jox ma alcool. lii garaaw lu ndaw la. waa léegi jox ma sum jox ma sum. am def ci. aji fii ko waa ci. waaw nañ dem dugal ñu dem ci biir yow toos bàyyi li ngay wax waaye kii dafa sa bakkan man la daa rand yow. waaw li ñoo liggéey bi ñoo ànd du nañ dem. baal jàmbur. sàcc si. petit voleur la. baal jàmbur. ah c'est le risque du métier. moom mooy la. n'est-ce pas dem nga génn prison. le régisseur loolu la ma wax. mais il paraît que ni nelawuloo am na foo jaar bi parce que gueule de bois bi mu ngi dégagé wu di ñëw. c'est vrai ou faux. si dama ko guddee tëdd quoi. nit nag su fekkee ni doo fen vraiment alors lu ñu jëm ci yow xëy na mën na sotti c'est ça mais nag dinaa la xamal ñaar gis nga lii di sàngara ak drogue tant que bàyyiwuloo ko muy le régisseur muy sa papa muy man muy keneen lu mu jëm ci yow du musa sotti jamais de la vie c'est clair ba ci lii may def ak yow on est d'accord. ça va naa def ça va bien mais tuddoo Mbaye Gueye Fall. si Mbaye Gueye Fall. doo doomu nijaay Mbaye Fall. si lu gën a comment. te yow xàmme woo ma nii. man maay Adi sa doom bàjjen Fatma. bu mu la xàmmee bi ma léegi gis boobu xale bu tuuti yow tamit. moo dégg ko li muy dooj. yow doo changé mukk. kañ nga libéré. Alors, mademoiselle Badji. Oui, monsieur Diouf. Vous avez aujourd'hui un nouvel employé dans l'entreprise. Son nom c'est Mbaye Gueye Fall, hein? Oui, monsieur Diouf. Ton nouvel employé là. C'est mon cousin direct. Ah bon? Kii papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. C'est vrai ça? Oui, mais man xamal ko woon. Donc fi ngeen xamante dans mon entreprise. Tu vois comme le monde est petit. Oui. Bon, on verra tout ça. Donc je gère une cousine et un cousin. On verra. Bon, maintenant tu vas appeler Monsieur Ba. Oui. Département électricité. nga wax ni ko maa ngi koy envoyé un agent. ñu yóbbu ko chez l'inspecteur Diouf. chantier boobu amoon nañu chantier foofu quoi. Comme ça va lui servir de test hein. Léegi boo dem ak chauffeur mu yóbbu ko mais avant tu appelles Monsieur Ba dégg nga. Donc vers 16h naa fa jaar pour xool le résultat. Allez du courage hein. kon xaaral ma woo papa. Ah, yaa ngi ci liggéey bi. L'entrepreneur là Diouf. maa ngi ko bàyyi fële bureau. Ah bon, mais c'est rétabli. non seulement entourage bi moo faible loon daal 5 la woon te il faut ñu yokk ko ba 15 au minimum pour que ñu bañ a disjoncté daal. Mais tiens, mais c'est pas légendé là. oui. Ah mais yow loo def fii. mais lan nga ma fekk ma koy. mais moom la laaj. dama fekk may liggéey n'est-ce pas. Qu'est-ce que tu fous là chez moi looy def fii. mon inspecteur fekk na ma mooy sax. Mais un très grand voleur comme toi sàcc bul tane ñëw sama kër neex nga am da nga jóg. ay te la ferme ah. mais tu es un voleur. tu es un voleur non. xam nga ma si ma connais. inspecteur Diouf n'est-ce pas. et puis yow kan moo lay indi fii. mais kan nga joxoon sa liggéey. eh prends tes bagages et puis tu sors. et sors dégage allez. non non attends. Si, attends parce que ce Diouf là vraiment il se fiche de moi. Allô oui. Bonjour monsieur Diouf. Waaw. Alhamdulillah voilà. Donc il se trouve qu'il y a un problème urgent. Oui maa ngi santé oui. Non léegi ñëwal léegi c'est un cas urgent. Waaw ok tout à l'heure. Sàcc bul tànn yow même moom damay liggéey fooy liggéey chez moi. tey yaay tey mbégte mi ma àndal yaay talu ma sax a fëgg yaay. ah mbégte de xéwal la. loolu de xéwal la. gaawal boo. Mbaye Gueye Fall sama doomu nijaay Mbaye Fall di nekkoon ci prison ba
Mbaye Gueye Fall. yaa Mbaye Gueye sa mos. ay yow Mbaye Gueye wax nga dëgg Mbaye Gueye sama mos. yaay daal moo libéré sa prison ba régisseur ba mu nekkaloon jël ko indi ko suñu entreprise yaay fa la war a liggéey. bul yàbbi sama blanc. si lan papa. xale bi yàbbi sama blanc li nga ma doon laaj léegi mi ngi nii. waaye yéen xanaa da ngeen maa bëgg a jaaxal boo. jaaxalul la ci suba de ma demee Kër Mbaye Fall damaa dem fekk mu takk ay bagages yi Kayra Mbaye ak Mame Fatou Niang ni xale bi daa génn biig daa mandi da koy génn kër gi lu ne laaj ca daj fi may waxee régisseur bi kii di wax ñëw fa ni ko ñaanal doy dem mun ko ale mekk du ko ñaanal maa ko ñaanal ñaanu xaas laa ko ñaanal xamoon naa ni su demee gën a am liggéey. mu ne sa ñaan nga dal na. ñaanu xaas la. soo ko ñaanee mu war a nangu yaay bàyyam. waa papa sama nijaay Mbaye Fall moom waat na ni moom àddunaam bi moom su jéem a changé dara man parents yi man papa loolu sax nekkatul parents yi rek société bi ñu nekk léegi nii ñépp la man des fois dama defe ni ñoom dañuy fàtte part de responsabilité bu rëy bi ñu am si ñooñu nga xam dañ leen tëj sa prison yi ba tijji leen ndax man yaay ñooñu man sama yaakaar dama defe ni képp ku si am mbokk ak sa lu mu munti doon mun na nekk sa yaay sa rak sa papa wala muy sax sa xarit papa dëgg la buñ ko tegee sa prison ba génne ko man dama yaakaar danga ko war a uuf di waxtaan ak moom di ko jàppale sur tous les plans nag génnaat nekk un récidiviste xool part de responsabilité bi nga ci am mais en tant qu'homme de loi mais ça c'est grave. Ah non monsieur Diouf non ça je ne te le permets pas c'est un métier que j'ai embrassé et que du yow yaa may jàngal sama liggéey kii je le connais parce que maa ko déféré woon pour vol commis dans un moyen de transport alors 3 ans boobaa léegi alors mu bëgg fee ñëw di liggéey mais c'est pas possible et puis monsieur Diouf vous oubliez que l'habitude est une seconde nature kii mënoo ci moom dara loo jéem ci moom it du aboutir parce que xamul liggéey ba weer dee ñu fay ko ñaari baaraam ci poche la te puis dinaa la xamal leen tôt ou tard danaa ko defeere waat je ne sais pas xam nga fu mu lay fekk nag mais danaa ko defeere waat te dinaa la woo nga ñëw. ok et puis pour terminer monsieur Diouf sama kër yow li ñu responsable et dites-toi dans la tête que ëllëg lu fi manqué waxuma la moom mais tu auras affaire à moi. Je l'ai déjà dit. ok tant mieux. ay mais inspecteur bi wax. dégg naa li mu wax la. mais Mbaye gis nga lii benn obstacle la rek ci obstacle yi nga war a dajal parce que yoonu baax moo mel noonu mais à chaque fois obstacle boo ci dajal na nekk pour yow source de motivation maanaam lu lay ñax parce que bis boo eggee fi nga jëm di nga xam ne nit ñi bañuñu la mais sa jikko lañ bañal c'est clair. Merci. Voilà bon maintenant c'est bien. Tu vas partir à Niaga. D'ailleurs, mademoiselle Mbaye dina defar sa lettre d'émission. Dans la affecter aussi en même temps benn moto de service hein. Voilà, c'est ça. D'accord. Et du courage hein. C'est bien, du courage. Merci. Mbaye Gueye Fall mii ni mu jëkkee si boppam xale bii ni mu boowee ak intelligence bi ma gis si moom yaay mu naroon jékki-jékki rek bon ni lan moo ko naroon yóbbee laa xamul. ah Abi kon xam nga lu ma bëgg nga def ko na nga ko dimbale de na nga jàppale xale bi bu baax a baax Mbaye Gueye amul benn problème comme yow la fekk ci société bi sa deret la de gis nga yaay jëmmal matu la wax gumba fekk na koy xapp-xappal ca xapp-xappal yu njëkk ya gis nga kooku maa koy jàppale ba jàppale ko fu dara nekkul boo tëddee nelawal yàlla baax na dinaa ko jàppale xaalis rek laa bëgg dafa mel ni lii day jënd ci man kër moomu ko man maa ko moom ah bëgg nga xaalis lool waaw yéen lii da yoon la yéen seen waaj anam yéen fii ngeen may bëgg rek ñaanal ak ñaanal yéen kun fi jële ci suba ba waxtu wi kenn xamul ci lu mu ne yéen kooku man ba ma leen ne rëcc na jël si nañ ko yóbbuwaat nañ ko booba ngeen loolu de boo ko defee lu baax rek nam rek nga ci jële man loolu rek laa amoon ci lu may wax d'accord loolu yëpp dëgg la sax mais xam nga dem bi sax dañ koy seetaan parce que tante mënuma génn tool barki Dembo Ndiaye xaw ma nu mu demee ah yoruma benn dërëm ñu bëgg ma yóbbu sur ñàgg ah xaw ma fa kenn aw ma fa ndey aw ma fa bàyyi mais loolu nan la mun nekkee. loolu moom du lu jaaxal. il faut dem comme ça pour lan ah. ma ne xoolal ñaari junni laa lay jox nga def ko sa poos am boo demee loo ci soxla nga faj ko ci moom na nga liggéey rek. waaw loolu. xoolal ñaar sax am naa fi tàmmañ sa tonton Wiyee Ndiaye
ku baax la boo demee doo jaaxle billaahi ak waxtu wi te gam maa la jur ci farata yàlla su ne ma doo jaaxle mukk doo sonn. d'accord ay Guèye Ndiaye dëgg la mais lii daal moo gën a wóor quoi. waaw waaye boo demee nuyu ko yaay. bon mais tante sama yaay moom ay jooy yàq na ko mais xoolal sama sax nag ma ko préparé. parce que day demee dama war a dem ñàkk xam nga pour une semaine. jeex na boo jógee léegi toppatoo la ko. voilà góorgóorlu rek bañ na ma la maa ngi sama néeg ah. waaw baax na. waaw mais paa bi dafa jar a jooy loo koy looy nekk. amul nag tawee paa bi dafa grave. Allah ça va loo jàng tey ah très bien Fatou loolu neex naa dégg de mais Fatou léegi dafa mën a wax sax ok kontaan naa yow moom tey il faut ma jox la sërite bu neex dégg nga qu'est-ce qui ne va pas da nga feebar wala la day Fatou yow su ma musaana wàcc mais danga may accueillir remarqué nga loolu yëpp. bon di ma bébé. déglu ma wax mais la tey mu ñëw di danga maa wax laaj ak yow nga ne tekk nii qu'est-ce qu'il y a xam nga lan la. waaw damaa sonn tay te kenn sonalu ma ku du sa yaay Omar sonn naa sa yaay ko naqare dëkkal la kenn mënta dëkk ak moom Omar sa yaay jënd naa mbubb jënd naa daal neexal guddi neexal bëccëg mënuma ci dara te man li ma jaaxal yow sa naqar dara yaa gi mooy sa yaay naqar dara gi da koo def ba mu amul dara melul nen bëgg ma toog sëyal ko. mais Ndeye Fatou yaa ngi bëgg ëppal na nga. melul woon nii. mais xoolal tu la ferme mais yow booy wax ak man nii ngay wax ak man boo amee lu la naqari ni nga koy wax ak man xoolal dama bëgg nga téye sa làmmiñ man sa kilifa laa booy wax ak man da ngay wax ak man ci njëkk ak teraanga parce que lii ngay def nii fajul dara mais Ndeye Fatou tu sais que ni yow man yow rek laa am sama yaay ak Fat Diaw n'est-ce pas mais donc kon suñu kër war na mën a neex quoi kaay ma xamal la leen nag gis nga Ndeye Fatou gis nga suñu yaay yi ak suñu papa yi ba dara doonul woon dara xoolal dañ ñooy yor te nañ ñu war a yore yar ñu di ñu tettee sonn ci ñun ba ñu dem ba am teraanga ji ñu am tey ba takk suñuy jabar indi kon Ndeye Fatou mais buñ takkee jabar indi ko ci biir kër gi suñuy jabar jooju ñëw di def ñoom lañ daan def mais il faut am benn jalousie bu ci am mais tout simplement loolu kese la mais loolu nag yaa ko war a xam Ndeye Fatou xoolal jàppale na rek affaire bi noonu rek la war a demee dégg nga gis nga suñu papa ak suñu yaay li ma lay dénk rek ak képp kuy sëy nag xoolal nañ leen aayoo bébé quoi parce que loolu rek lañ leen desal te xam naa ne yow di ma defal loolu n'est-ce pas door rek dinaa ko def ndax loo ma ñaan dinaa la ko may waaye xam naa ne yow boo doon campagne bu ne foo taxaw fu ne jeex na foofa yaay borom dinaa ko def. mais loolu la àdduna booy loolu rek la. oh sama chérie boobu waay waa kii yow. waaw Mbaye. ça va. Mbaye kii yow. man la woy. ça va bien boy. namoon naa la xam ne sama chérie laa doon. oh là là xam naa loolu moom kay naa leen bàyyi rek. alors Fapal ça va bien. na nga def yaa ngi jàng ah. gëj ngeen a gis ça xam nga ko oui xamee naa ko yow tamit ah. alors ça va. ça va bien namu naa la. yow maa la raw. mais nag bul wax dara xam naa lépp nu mu demee. ça va saa yu ma sànni ñëw fële prison fekk ma fa. xoolal daan na ma wax say message xam nga comprendre naa xam naa ne kër gi kenn nekk fu ko dul yow yow yaa géré lépp. xoolal merew ma la ci dara oui merew ma la quoi. waaw Mbaye foo jógee ak sab saa. waaw booy xanaa salaay waxu la dara. kii damaa wax dara yow bu ma wax waxu kii man. mais si parce que yow waxoon naa la bi ma nekkee ci prison bi dama fa jàng benn métier électricité. waaw jàng métier. yow yaa ngi ci électricité boobu quoi. waay waay. maanaam prison ba dafay jàngale métier. bien sûr foofu laa jàngee métier. Mbaye yow yaa ngi liggéey yow ko. oui maa ngi jox. est-ce que job boobu duñ ca toog Mbaye. ki muy wax nii lay wax nii. loxo du ca toog. xam naa la parce que da am sa plus fort te kooku mooy. mais Mbaye sa liggéey boobu na nga ko jàpp bu baax Mbaye. grawul quoi ah Mbaye kay. ilaahi lu xew. ay ma ngi nii fu ma koy waxee sama yaakaar tas na. lan la lu xew lan la. ba jàmm la. Omar Samb gisoo sama sac bii sama 300 000 laa retiré def ko ci ñu ne ko dajji sàcc ko. 300 000. 300 000. mais yaay loolu nan la la mën a dalee. loolu la nga mën a def. yow soo daan retiré xaalis man ngay jox sa chèque ma dem retiré ko doo am. waaw su fekkee nga xëy na Pape
300 bi loo ko yore dem ci marché bi. nu ma ko dul yore xanaa moom ma sama alal. waaw mère fan lañ ko sàccee au juste ci marché. waa man damay gént wala damay nelaw kii kan la Mbaye Gueye. waaw mère man la Fall waay. bul ni ma Fall bul ni ma Demba ab sàcc ni yow moo tax sama yaakaar xam nga lu ma la yëgal damaa bëgg nga topp sama joxañ bi ca xaj. seetaan. déedéet ba ci la das topp. mais yaay. yaa yilif wala maa yilif. tante seetaata li ngay wax. seet koo tax ma di ko wax. kon nga fàttaliku démb tante. démb métti woon na trop. ba ci lan. gannaaw yàlla man ak yow waxuma pardon. ma jooy seetaane jarumaa jaay. mais loolu dafa tuuti sax mais yaay yow Mbaye Gueye teraanga rek la seet ak yow ndax tey booy fekkee da ngay dem sa voyage yi ngay dem ak ñëw mais c'est à cause de Mbaye Gueye parce que mu yëkkati valeur 300 000 am jox la ko nga ciy dem dig ba tey nga yore say teraanga kon yaay Mbaye teraanga rek la seet ak yow. Marsal. mais yaay Mbaye Gueye teraanga rek la seet ak yow n'est-ce pas yaa ne woon Fatou mi tey bu doon góor la moom nga koy tuddee. booba xaw ma ne sàcc la gis nga 300 000 yooyu boo ko waxul woon sax dama koy fay ndax ba ma ko jox su ma xamoon ne da koo jëlee ci alal ji lewul la kon dama ko jëriñoo ba alal ji di génn tey ak ci di feeñ xoolal kër gi benn baat moo fiy dugg mooy sama baat dama ne toppal sama joxal bi ci biti. non Mbaye toogal non Mbaye. kon ngay ànd ko jënd jaxal. ana waa kër ga. dama de jaay nag mën naa la. maa la doon ça va. ça va bi. ana waa kër ga. maa ngi fi rek. na nga def nag. maa ngi fi rek. ana waa kër ga. jàmm rek jàmm rek kay. may man de fan ma dugg. naam. sama tante yi ma yëkkati. du jàmm jàmm. ah looy wax ni yow. waaw Guèye. du jàmm la. waaw am lu ma naqari lool nag waaye fan ma Guèye. billaahi wallaahi taalaahi bu ma xamoon ni ku dëkk ak man nii nga may bañ billaahi bañ naa la. Kayre loo bëgg a wax yow. fan ma Guèye damaa dem cib sëriñ sëriñ ba ni ma kii nga jëgganteel ay tànk ci kër gii moo yàq sa doom ji te fan ma Guèye billaahi bu ma xamoon ku koy liggéey dinaa ko liggéeyaat delloo ko ko. waaye yow Kayre sa kër kan nga fay jogganteel ay tànk ku weesu sa jëkkër ak sa wujju wax ma kan la ci. ah yaa ko wax de. ah Kayre bay nag ñàkk nga jom nag. am lu ma naqari rek fan ma Guèye. ah kon yow Mame Fatou nga bëgg a taxal ci sa doom yow. Kayre Mbaye yaa ñàkk jom yaa ñàkk grasu Kayre Mbaye Mame Fatou heure bii démb mi ngi fi te Mame Fatou saa yu jógee tànk yi muy dox ci sa doom benn rek la muy tànk yu baax keroog ba mu juddoo ferum soo nga jox nga boole ko ay laytaam indi ko jox ko dafa mel ni ci butt bi la dagge te nga taxaw di ko wax lii xam nga lan mooy ay tànkam saa yu xëyee mi ngi ci luy jubóole sa doom ak patron lu ko moytu loolu bon ak lu ko jubóoleeg moom tàqale koog lu bon nga taxaw tey di yàq dërëm fii ay Kayre bett nga ma de. tuub naa ko defaan tuub naa ko. looy tuub. hey yéen li ngeen di wax lépp mu ngi sama nopp bi Kayre Mbaye yaa bon. Nijaay Mbaye bu ma nee Nijaay Mbaye yow jigéen gu bon nga amoon liy def lu dul di jëw Mame Fatou fii Mame Fatou li mu daj sa doom ji Mame Fatou amatul dara ndax sa doom ji kii ba mu feroon soo nga ko jox Mame Fatou Mame Fatou daj ci lu ne nga taxaw di yàq dërëm fii sama kër. tuub naa ko lii nag bëgguma ko sama kër ginnaaw si tey bu mu fa amati ca biti. dootul am bu ma nee ca biti laa la wax. tim ma yow nag maa ngi dem waaye dimbali ma rek wax ji ba mu génn ci kër gi. ma ne même ma sama jàmm laa wax. gaawal ca biti fu ma def dafa seytaane bi nga doon. nii la ngeen mel ku fi sa doom yàqu la nga def wutu la tim waaw lan la Mame Fatou da gàcce ngaa laa ma
bàyyi la bu seen doom yi bonee ngeen naan seen wujj yow li liggéey. xam nga lu ma lay yëgal nag yow lii ginnaaw su tey bëggatuma ko sama kër ginnaaw su tey bu mu fi amati man kuy jëw man bu wax ak moom sama kër. dégg naa ko ni jaay. falaa yem nag léegi ci biir. asalaamaaleykum. ah maaleykum salaam. sama tante. Fall. na nga def fay. Fall Mbaye na nga def Fall. ñang Fall Omar. Sàmm na nga def. toogal ñang namm naa la. maa la raw. tante na nga def fay. maa ngi nii rek Fall. namm naa la. na nga def kañ nga ñëw. man daal gis nga moom dama ñëw daal di jaar nag sama kër waaye. ah voilà xaw a yàggee nii. yow da nga wane sa xaalis nga gënoon a mu de. non dama noonu mais indi moo ko fa de am moo ko fa indi. day faatu. dëgg la day fàtte doom nag jabaram nag yow tam. Omar Samb mii ku baax a ngi ñetti at yi nga def ca kaso bee moo la fay fekk nouvelle bu nu am ci yow rek moo nu ko indi mën ngaa dem ca kaso bee mu wan la ginnaaw bàyyi la waaye bàyyiwu la benn yoon ku ko jàpp gor ku ko bàyyi gor Omar damaa bëggoon ñu profité ma gën a ñaax mbay mii rek ndax yaayam nurootul sax nit te dul nelaw ba yandoor ndax Mbaye Gueye Fall mii dama bëgg mu fas jom lu mu ne rek mu góorgóorlu ci bu góorgóorlu dina baax de. mère bugguma sax ngay wax man li ma def ci mbay parce que lépp lu ma def ci mbay rek yéen def ngeen lu ëpp loolu ci mbay te loolu ngeen def ci mbay deful leen ko kenn man rek ngeen ko defal. Samb da nga baax rek te bëgg Mbaye Gueye. te mère yéen mënu ngeen a ànd ci li paa bi wax tey te kon bu boobaa mbay tey du dem ba sol tenue bii tey. kon loolu mère lii rek nga ko bëgg man ngeen ko defal man maa leen war a gërëm quoi. yaa ngi ci noppam yi naan ko mbay bu defal lu baax waxal lu baax bu la dégloo de doo ci yoonu bon mukk. c'est ça bu baax nga Samb. léegi daal bon yéen daal féetale naa leen ñaan gi rek. waay sama doom ji waaye. ah sama yaay. waay sama doom ji mën naa la waaye may Fall. léegi la lay laaj na mën naa la yaay soriwul. waaw booba soriwul ma. Ansandi Jaay. moo ko fa. ba dana mitiwu ko. moo lay laajte bu baax. alhamdulilah. mbay waay mbay. waaw Samb ku baax nga nii. jërëjëf Samb. jërëjëf Omar kii kenn mënu koo fay. man kay maa leen war a man daal damaa demoon sama kër benn xarit fii rek. waaye Mbaye ni nga ma def na. loolu mooy lan yaay. may wax ak yow ci téléphone bi doylu ma sax nga coupé. non wax nga dëgg mais boobu daf ma fekk ci kaw liggéey boobu gaa yaa ngi taxaw di ma xaar. man de meroon naa moom. non man tante nam bul lu bëgg a dee bëgg a wax yow nga kubbi. non loolu rek la mais du dara. yow ñu ngi la nam boo bëgg a dee man daal jaaxal nga ma de. waaye yow alamaan nan ma ca natt ba ji. natt ba nattal naa la. déedéet nag jamono ji naqare ji. waaye téyel nii rek ma faatu na. téyel sa xaalis bi kat. li ma defal moo ëpp natt fuuf. bilaay yow mun ma laa fay de. ñoo ko bokk. kii man jaaxal na ma rek. waaw mais grave xool Omar nañu egg ci biir quoi. ñu àgg si biir. waaw egg leen ci biir. tante ñoo ngi ci biir ah. waaw ñun ñoo ngi waxtaan fii. Omar Samb baax xale bii. baax ba bëgg a dee kii. bilaay yàlla na fanaan yàlla. moo baax moo gore. ku am coloré ngi nii nag. Omar Samb wii xale bu baax. Omar Samb fu ma jëlee ci sama doom bi yàlla rek koy fay. daa moom na ngeen def. ñoo ngi fi rek. ça va ça va ay Bams. moo doom kuy Bams. Mbaye Gueye. Mbaye Gueye. Mbaye Gueye Fall. kaay wuyu. waay nu mu demee. booy nu mu demee ma chérie yi. namu naa la. ça va mais nan nga def ba ñëw fi yow. mais sonn nga ah. voilà bon sama yaay gi nii sama tante. ñang mbay. ñu egg ci biir ah. waaw booy namu naa la. yaa ngi nii. man de Mbaye Gueye mii. tànk mi ngi ànd ak xale bu jigéen bu bon bii. billahi duma ci am ci moom yaakaar. xale bi da wuyu la. gis nga ko yu dangam yi mu sol. man de xale bii yal na ma yàlla musal ci moom. tànk mi ngi ànd ak ku bon kii nga xam ne xaw ma Bams xaw ma lu muy wax nii ak benn jaaram bii. waxi wuyu la. jaay fay booy yaa ngi toog ah. booy muy ca alors. nice de. yow booy mbaa la ndam waay. booy moo sonn non sonn. waaw yow ni ma def na. waaw mais xawal booy ni mu demee la. keroog bi ma jógee fële laa cëppeelu sa gàlle. xam nga suñu waa kër gisaguñu mu woon. mais waxoo ma woon lii da nga waroon fanaan bés. waaw mais xoolal loolu jeex na booy yaa ngi nii maa ngi nii. feewul tey du ma la fi bàyyi. mais amul toppoo kooku ci yow la. jeex oui na garaawul laa bëgg de. mais Omar. alors nice boy. mais yow nag booy xam nga lan la. am na benn affaire boo xam ni. indaaleel naa la ko xam naa loo gëj a teg bët la. xoolal booy. marrons. pur et dur. takkal benn joint bu ndaw. ñu jam ko. door a mën a continuer waxtaan bi. yow yaa ngi ci lii ba léegi. Mbaye tu sais que ni man lii nga ma jox nii
jour bi la arrêté yóbbu la prison defeere la mbay laa gëj a teg lii bët duma ko teqal ni sax di ko xool mbay kii tàqalikoo nag moom yàgg na te mbay lenn maa la koy xamal lii tey liñ doon jéem ci yow lépp lii mën na la koo xañ parce que kii tey buñ ko jàppoon si yow c'est 2 ans wala 3 ans de prison xaj na ci mbay la keneen ak keneen doon def si yow lépp day naax saay mbay donc kon mbay vraiment yaa ngi muy bëgg a bett te mbay kii fii ak bàyyiwuloo ko ak caga bii yow mënoo maa dimbale yow lan la yow ma Sam bàyyi ma yow danga maa siñ fang yow mënoo fexe ba nu génn Bams mii moom laa bëgg tey moom laa bëgg ëllëg yow bàyyi ma say rose yow nag xamul la yow xamul la war góor day kase waaye yow kase woo ci benn côté. Thiat may ma man maay wax ak yow quoi booy xam la laa la bëgg a xamal li ma la waxoon ci booy bi fële moom laa lay rappeler tey gis nga sama diggante ak yow sama diggante ak yow la noo ci dëgg rek nice mais sama diggante ak Thiat ah non laa moom xoolal xamal ni nga ciy waxee xamal ni nga ciy duggee. alright li nga ciy waxee ak li nga ciy duggee dama bëgg nga xam ko. non dégg naa sa wax léegi xoolal ce qui bon ni muy demee sax mooy man actuellement grave quoi bàyyi ma. xoolal ma libéré leen quoi attention non non bu ma libéré xaaral maa ngi ñëw ci yow pareegu ma. oui parce que yow sama diggante yow dafa war a lar tey booy xam nga lan laa lay laaj. Dave est-ce que mi ngi foofu daal mu ngi fa yow rek la ñuy xaar nañ si dañu war a dem parce que man Dave am nu mu demee te et puis dama war a coob daal. xam nga dañuy dem léegi mais quant à yow Omar booy wuy ma sama diggante ak yow dama bëgg nga toog ceeb boo xaar ma parce que sama diggante ak yow dafa war a naaj tey non noonu lay defee tey non xoolal mbay loolu rek laa yàqam xam nga yow tey dafa war a weex wala mu ñuul quoi exactement nice boy noonu lay demee boy Thiat you go dama lay xaar ok dama lay xaar maa ngi lay xaar kii moom ca force ba la jëm mais il faut ma fil ko quoi parce que xoolal kooku man ak moom dafa am lu ma war a coob daal waaw mais tata yaay maa ngi dem fii te ñëw ah non dafa am fu may ànd ak café bi maa ngi ñëw léegi waaw boy ñu dem waay maa ngi ñëw mais gis nga xoolal gis nga càgg bi mu àndal lépp lu mbay dugg suba ba ngoon rek ndaw si moo ko ci dugal càgga la kalandoo lu ubbi fa la ñuy toxe yamba di fa naane sàngara te càgga ja fa la ñuy tase mais mbay dafa war a taxali ko kii mel jóg leen ci de Omar waroo woon a bàyyi kii mu dem kan lu ma ci man kii mooy seytaaneem fu ko fekk yóbbu mais Dave dama bëgg nga wax ak sa copain parce que dafay seral maa ngi dem seen kër xoolal copain boobu nga xam ne nga ma muy wow yooyu ma ñëw mu naa ma caga bi lii ak laa xam nga te moom bu sañoon ma dox ci ginnaawam déedéet dama bëgg nga wax seen waa kër man maay kenn fa laa yem la caat bu waxal kooku seer la mais Bams fils bi li mu la wax dëgg la mais Bams man booy Kaolack laa am katu moonin laa mais bi ma génnee mënoon naa jël oto dem sama dëkk mais li ma téye jàkkee yow yaa ko defar mais nga ma tay la fii ba pare ngay dem sa yoon mënu ma la tëg ba ci gaay amul problème toogal ñu waxtaan dañuy déggoo amul solo toogal waaw mais soo jubul gaay mais la xool wata demee ni daal mais sama doomu ndey man amul solo gaay boy lañu wax nga daan mel ni yi nga def rek nga bëgg a yaru ni amul problème Bams xam nga lu ma bëgg xam xool fii seral amu fi fii dafa war a Benoît anil ma litre ak verre mu yëkkati Abdoulaye joxoon benn dër. Ay
dëgg dina yow. dëgg la saral yow. waaye saral dafay jaaxal. kii bi yow kii bi def nii mais looy changé nii yow. maintenant nga xamal ñaar gis nga lii di sàngara ak trop tant que bàyyiwuloo muy le régisseur muy sa papa muy man muy keneen lu mu jël ci yow du mu sa sol jamais jamais de la vie c'est clair ba ci lii may def ak yow toroxal na toroxal kii maa ko liggéey bi toog leen. léegi noppi leen. mais Bab li mooy lan. toroxal sàngara dama bëgg nga déglu ma wax la li ma def mooy lan. déglu naa la gars mais def lan la. lan la si lan gars chaque jour am ko biiñ indi ko biiñ am es indi es pour lan ba kañ. mais booy moom lañ fi mais am dafa war a doy copain. dafa war a doy xam nga lan la gàlle bii man maa la fi dugaloon. xam nga lan laa bëgg. booy ni ma la fi dugale woon dama bëgg génn nga toppaat noonu sama ginnaaw. topp la nga jëmee ma fan gars booy toppat sama ginnaaw li ma nekk ma dugal la ci nga nekk fa comme man ni ma ci nekkee. mais yow booy ci lan nga nekk. yow xam nga ni bi ma nekkee jeel maa ngi fa doon jàng métier électricité. courant. Daouda. man booy tant que sama deux doigts yi mi ngi mën a dugg ci poos di génn du ma liggéey courant mu may rey. Daouda lii du wëy parce que yow ak man ñu ñaar ñëpp ñoo yem dañ kenn ku ci nekk da nga war a yor famille ëllëg yor sa njaboot te fii ak ñoo ngi ci lii loolu ñu bëgg du mën a sotti ba mukk daaw li ma lay xamal nag mooy soo nga ànd ci ak man wala nga bañ ci ànd ak man mais man da laa wax man Fall Ndéné bis ni ki tey fii déetoo ma fi gis. booy nga dem sa yoon mais yow mënoo maa yóbbu man 15 ans ba léegi may dund ci li nga xam ne may yóbbu. dégg naa sax ay nga dox sa dox. dem toog dama la wax ak kii toog leen da ngeen déglu ngeen noppi ki dama war a am pour wax ak moom. mbéy gi nan nga may def man. Thiat yow li ma lay def c'est simple gis nga sa téere yi nga ma doon jox pour may mën a sàcc sama loxo di mën a gaaw moom laa lay jébal tey bis ni ki tey teel. Thiat su nga fi ma joxoon ak bâton takkuma ci dara fa ma ko dencoon mi ngi nii dafal ndànk nag li ma la waxoon sama diggante ak yow dindiwuma ci dara soo bëggee ma takk la ni ma la ko waxee woon Thiat toppal sama ginnaaw lépp lu ma la mus a wax. mais Mbaye Gueye loolu du ma sa am Mbaye Gueye fii ñu ko takkee woon fii lañ koy fase fii la ñuy continuer Mbaye Gueye ba ma lay traay dama lay xoolal dama lay rey yow. te dinaa lay xoolal yow génn nga rek am nañu la daane yow. waaw yow ngay sàcc yow ma lay arrangé di def sa njaw di def si sa mbokk nga may def ni tey yow jaam nga rek waxoon nañ ma li yëpp. loolu moo taxoon nag ma bëgg la ko fay ci kaw nga nangu maa topp. yow ngay jaam. affaire bi loolu la. ay góobaay. Il faut savoir se repentir dans la vie. def lu baax du wees mais lii nga wax sama rek lu baax la ndax tout condamné est présumé amendable il faut s'amender man bëgg naa la bis ni ki tey ça c'est très bien sama mais góorgóorlu ba lii nga wax la doy sa yow da ko fii ko bu ci jóg quoi Tons li nga dëgg ma wax ko tey musuloo dëgg ma taxaw fii ci daaka bi wax ko tey soo gisee ma taxaw wax ko j'ai bien réfléchi et puis Tons attention yow est-ce que xam nga leen dama bëgg nga faju ji parce que signe yi ma gis ci yow signe tuberculose bi gis nga boo faju jiwul da ngay dee gis ngeen kii war na leen a doy exemple bu faju jiwul ah day go ok gars yi nice dem man je m'en vais. yow yoroo ko. Bab yoroo ko. mais am na lu ma la joxoon. ma la ko delloo de. ah kii waaw kii dafa tàng jër booy day lakke gis nga soo gisee ma ñëw fii ci dàkk bi lii moo ma fi tax a ñëw borom mi ngi sama kër toog di ma xaar sama yaay copain moo ko moom bi ngay dóor waar marché maa ngi taxaw di la gis ngay laal kat di góo loolu moo tax moo ñëw pour jël si ko su la neexee nag nga bàyyi ma yóbbu ko muy sa jàmm neexu la man ak yow ak kalpe bi ba tey 1 2 2 bu la ci gënal d'accord naa alors lu baytimaan baytimaan koy dunde mais doxal ak affaire bi ok nice soo jibul bon à jamais mais Bams xamal ni fu ma daanoo yow dañuy ànd tëdd yow loolu excès guñ ci ah déedéet te xam nga tey sama sëriñ nax na ma tey sama sëriñ nax na ma yow wutal keneen wutal keneen rek demal wuti keneen. yow Omar waroo ko na bàyyi mu dem. Mbaye kay fii ba minuit man. asalaamaaleykum waaw.
waaye yow ana fa nga demoon ana ka nga àndal ça va ah ñun de bu ñu toogee ci nen sax du toj man ak sa tante may de nag yërëm man day mbay amatuma ci yow yaakaar jooju jigéen lu mu doon voilà tante ci loolu laa bëgg a waxtaane ak yéen parce que kay soo gisee ma ànd ak moom ngeen jéem ma woo ma dëgër dem sama yoon dafa am lu ma doon lijjanti ak moom te loolu mënul woon a ñàkk daal waaw parce que yaay tante man xool naa ba xàmmee xam naa wóor ma ni li olof di njaay di wax lépp dëgg la naan bala ngaa xam xamati xaw la rek mais vraiment c'est dëgg la quoi parce que man avant may xam xaw naa dee quoi oui mais nag bëgg naa ngeen seedal ma ni Omar Samb mi sama xarit lu dëggantaan parce que li mu daj ci man nit du ko daj ci ku dul xaritu benn bakkanam oui bëgg naa nag ngeen seedal ma loolu sama diggante ak Omar Samb mais nag gis ngeen kii ma àndal génn lépp lu leen naqari woon sama diggante ak moom bu yeboo bu ngeen tëddee ngeen nelaw léegi parce que sama diggante ak moom lu fi waroon na jaar la rek jaar na jeex na jeex na j'ai mis un trait léegi lii des fois boo ko defee di nga defal lu ma neex lool oui amatul benn problème léegi yow mbay nga bàyyi kii non Omar kii yow di nga gëm ni kii bàyyi naa ko billahi boo ko defoon tey jii bu ma deewoon billahi àjjana laay yow loolu mënu ma koo gëm may billahi sama xol bi ni mu sedd bi nga waxee loolu dafa mel ni galaas lañ ci def mais mbay kii pochette sama yaay la bàyyi dañ koo sàcc si moom gis nga soo gisee ma ànd ak xale bi nga téye ma bitu c'est parce que kii waruma ci woon a mën a bañ a jot il faut ma jot ci kut koo kut mais mbay foo jëlee di yow te bu nu ma la woon a taxaw di la expliquer naan la nii ak nii la demee il faut rek ma dem récupérer ko door a ñëw jox la ko sa kalpe yaay nga noonu mooy Omar baal ma àq non mbay Omar baal ma àq mbay baal naa la son na nga ci man trop ak bii. bonjour ça c'est Mbaye Guèye. mu demee. comment vas-tu? namm naa la. ça va bien. ça va bien. na nga def. yaa ngi nii. ani waa ñaar. Cheikh da nga leer yow. non kay yaa ma gën a leer. waa ñaar ñëw fa. oui yaa ngi noos. ça va maa ngi noos ndànk rek. ça va feeñ sa kanam moom. waay waay bàyyi li ngay wax waaye. ça va bien ça va ça va. non ça va taw ma la xam nga def. ça va. waaye xam nga lan laa lay xamal. yow dañ la yóbbu ñàgg pour nga liggéey yow nga nekk fa bëgguma rey ak ay téléphone suba ak ngoon. xam nga lan laa lay xamal. damaa sonn ci wuyu bi. dootuma ko mën. non t'inquiète pas gis nga téléphone yooyu. du am jot de mais dafa am leneen lu muy wax ëllëg. c'est lan loolu nag dina ñëw mais excès-gul. non. ami doyen mi ngi ci biir. je t'en seul dans son biir. kon donc je peux. oui. ok à tout à l'heure. Mais tu t'adresses au secrétariat. Bonjour. Oui. Adresse-toi au secrétariat, comme ça il va me transmettre le dossier. Moi, def les appréciations nécessaires, hein? C'est ça. Voilà, d'accord. Après, tu m'appelles, hein? Ok, c'est ça. Allez, à bientôt, merci. Alors, ça va, Mbaye, comment tu vas? Ça va bien? Bien, merci. Alors, on y va, Niague? Ah, d'accord. Et d'ailleurs, j'ai vu son rapport. Mais Mungi apprécié ce comportement. Paraît-il, ça s'est bien passé, quoi, c'est bien. Du courage, hein, c'est ça la vie. Bon, man mal parce que entretien bi mako sakku. Parce que d'habitude, à la fin du mois, c'est le comptable en personne qui fait les employés. Mais c'est pour la première fois un employé de remettre son salaire. Lolu nak liko waral tay dafa nek moment bu solennel ci yow. Voilà ton salaire. Je pense que ni ba nga juddoo ba léegi tey ngay mos a liggéey lu la lew. C'est vrai? Bon, certes, daan nga am xaalis, peut-être salaire bi sa daan nga am le triple, daan nga am lu ko ëpp. Mais nan nga ko daan amee? Dugg ci oto yi, dagg poosu jàmbur yi, këf alalu jàmbur, et cetera. Mais tout ça c'est trop facile. Fa yomb. Mais amul mujj. Tandis que bii peut-être maintenant parce que da ngay xëy liggéey nga dem gontu patient toog ba weer bi dee 30 jours nga soog a jël sa salaire mais mu ëpp mujj en tout cas Mbaye lii ça dépend de toi man na sax continuer ba keroog ngay retraité ou bien ngay wuy ji sa borom bon yàlla na yéex je ne vous le souhaite pas quand même je te souhaite longue vie. Hein? Maintenant, voilà les deux voies. Yow yaay xol.
ban moo ci ëpp mucc c'est clair parce que da nga defee ni xaalis boo sàcc mais lekk ko di mais doo ànd cadre il faut nga am cas de conscience c'est pas possible mais kii da nga koy lekk librement parce que tu l'as gagné honnêtement et da ngay xam ne tu es utile à la société donc loolu mooy différence bi c'est à toi maintenant de voir donc yëf yi dépendre tout ci man ci yow la dépendre on est d'accord voilà tu peux disposer. mais Mbaye. ouais. non amuloo jabar amuloo doom. non non. mais am nga yaay ak papa hein. ouais ouais. surtout ça. allez tu peux disposer. oui merci. alors bonjour. bonjour Mbaye Gueye. ça va bien. ça va naa def. ça va. ñu ngi dox ça va bien. namm naa la. ça va maa ngi nii. ça va. ça va bien merci. ani mère. mère mi ngi foofu. waa dara jotu ko dara. ça va ñu ngi si jàmm. ouais ñëpp ngi si jàmm. ça va ouais. namm naa la. naka ñàkk. waaye ça va quand même xam nga rek da ngay waaru daal. mbaa foofu neex na. waaye neex na nag. ah feeñ na sa kanam moom. yow. alors wàcc nga de. non wàcc naa man yéen rek laa doon xaar ngeen pare. man heure daan fekk mu wàcc bu yàgg. kon on peut aller ensemble. d'accord. xaaral ma ranger sama ah bagage. ma xaar la d'accord. ok. su loolu passé nag Mbaye vraiment tey dama lay wax ne la danga ma séddale tey ndax franchement lii je ne m'attendais pas du tout à ça lii nii xaaruma ko woon Mbaye ba tax na Mbaye tey dama bég dama kontaan mais Mbaye yow man jomb ma la keneen ku dul man aussi jomb la mais ñàkk a jomb googu est-ce que yow xam nga si lan la aju. loolu laa lay laaj tey. mu ngi aju sa liggéey bi su ma sa liggéey bi Mbaye boo ko jàkkee fonk ko ah dara jomb la te Mbaye tey da nga wan ne ma gën nga sa bopp gën nga sa bopp c'est-à-dire que ni xam nga li nga bëgg am nga ay projet d'entreprise te aussi tuuti nga ko dara daal vraiment je sens très bien. mais Ami lenn rek laa lay xamal su fekkente problème bi job bi rek ngay wax mais gis nga yow lii ma wax ak yow su fekkente lu mën a nekk la dina ma jaral Ami ma liggéey ba dee. non Mbaye daal li ma la mën a wax lépp daal fi mu ne mooy nga jàpp sa liggéey man sa liggéey bi rek moo ma jor Mbaye. su nga boo ko jàppee dara jomb la ci àdduna. sa projet objectif boo visé suba ba ngoon da ngay atteindre bi sans problème. merci bien Ami lii rek laa doon séntu ci yow. gis nga lii comme que am na dina ma jaral xalam nga liggéey ba liggéey fi dara nekk la. defal loolu. parce que jaral nga ma lu ko ëpp. waaw xamuloo ko nag mais ci kanam nga koy xamee dara. voilà. léegi sa 5 000 bu nga joxoon bu ma jox ko maire bi nag. waaw waaw. man Mbaye xam nga ni man sa tuddul laa te dama la wax ci benn dëgg ne la dama lay jàppale te dinaa ko def tey laa koy commencé jàppale boobu bu nga 5 000 ba nga ma joxoon ne ma jox ko maire dama la ci tegal 10 000 francs ndax man je suis comme toi damaa la ëppee salaire teg naa ci 10 000 francs maa la ko jox muy sama participation bi nga war a jox paa yi maa la ko jàppale loolu amul benn problème. merci bien Ami vraiment foogu ma woon xalaat xëy na sax xalaatoon naa ko mais pas à cette façon. non amul problème yoo ko bokk. kontaan naa tey nii rek la man nii rek laa bëgg. nga aw yoonu baax. non dina baax dina baax parce que. Soumis sa mbaxane ngi fi et puis tiens-toi correctement tu n'es pas chez toi dégg nga baax li ma la voilà c'est comment noo tudd noo tudd Daawur Mbaye di alias Boy Kaolack hein mais oui ta fiche est là sa fiche ngi fi mais kañ nga libéré kañ nga génn en prison hein 1 mois mais qu'est-ce que vous croyez ah mais yéen daal da ngeen a foog ne yéen moom nit ñi ah lu leen neex def lu leen neex wax ah hey et puis vous croyez que nous allons continuer comme ça hein c'est ça hein paagal ku ko moom mais ci yow lañ ko fekk dama dugg ci kaar bi jëm garage waaw ñu wàcce ma ne dama laal benn dama dugg ci kaar bi jëm garage mais c'est facile
Et puis c'est pas vrai ce que tu dis là. Eh yow la ci yow lañ ko fekk bi lay fiyee c'est pas vrai. Et puis tu te tais. Et c'est pas vrai. ay carte d'identité c'est pas vrai. Mais da nga foog ne xawma la. Mais je te connais parfaitement Daoud. Je te connais. Mais yéen pour vous ficher des gens. Vous croyez que nous sommes nés par hasard comme ça, pour nous? Pour vous, pour rien. Alors, défilé de mode entre le commissariat central et la prison. Hein? Et vous croyez que l'homme est oui? Alors, quoi tu dis? Intervention du Founek. Parce que moi, je suis Serigne Diou, ou bien papa, directeur de société, là, ou bien son oncle, responsable politique, là, et jusqu'à quand? Jusqu'à quand tous ces détails-là? Mais vous vous rendez compte? Faut de. Quel rond-point? Fan nga dëkk exactement? Rond-point Ngent. Rond-point Ngent la. Eh fan, voilà, j'ai du travail. Bul ma tardé. Fan exactement ci Ngent? C'est Diat. Ah voilà, c'est Diat. D'accord. Bon, Matar. Oui. Matar. Oui. Donc tu viens là. Donc voilà, Matar. Oui. Tu te prépares. Comme ça, nous allons faire une descente chez, comme je ne sais pas, comme Diat, comme là. Oui. Parce que cette femme-là, tu la fermes, hein. Tu la fermes, je dis. Mets-le dans la grille en attendant. Donc nous allons faire une descente chez Diat. Allez. Eh, vous sortez! Eh, kan mooy Diat? maa ngi nii. Ah, yaa Diat. Waaw. Am sa licence. Eh, je dis ta licence. Aw ma licence de. Quoi? Am ma licence. Amuloo licence. yaa jaay boisson alcool. waaw maa koy jaay. Ah bon? C'est ça, on verra. Et sa Après, carte de sang. Eh, bu ma tardé la sa carte de sang de jeudi. bu ma doon dama ko fóotaale. Foo ko fóotaale? dama doon fóotaale ko. Allah na ma wuy. Mets-toi debout. Taxawal. Et toi aussi. waaw. Eh, sa carte de santé. sama carnet. Ah, mon carnet. Ah, mais vous fichez des gens. Ah, mais d'ailleurs, il y a nous. Alors, il y a un clando. Quel monde fait nelaw, quel monde fait noppalu, këndëng guddi bëccëg. Amu leen licence, amu leen carnet, mais aucun papier. Ah bon. Matar, vérifie-moi sa pièce d'identité. Là-bas. Mais vous vous rendez compte? Un fonctionnaire de l'État. Et Matar, ne génn. Et qu'il sorte, ne génn waay, kii c'est un irresponsable. Regarde-moi cet idiot-là. Fayda. joxul kii waay mu dem. xaaral ma def sa borom daan jaar ma jaar foofu. man dafa yàgg sax nag. man la. amal. sama licence ay moom. foofu rek laay jaar ak say borom. Hey, li mooy sa licence. Hey. moom laa daan joxe de. Ah, moom nga joxe. C'est différent. Au contraire. Qui c'est pour ta prison? Prison? Mais bien sûr. Non, c'est pas vrai. Mais Matar, embarquez tous, allez. maa ngi dem maa ngi ñëwaat. man sama clando dama koy gérer. Ah, mais c'est ce qu'on va. Allez, sortez.
trop. amul ragal laa la nañ dem dañuy dem ñu wax. Ah mais c'est ce qu'on verra. waaw yéen seen waa ji moom ana lu mu leen teeraale nag ginnaaw ñëw na. ah ñëw na kay dafa ñëw fekk benn ngay tëdd loolu tax waxu la dara. waaye de deewu na sax waaye day sonn léegi gis nga. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Tata. waaw ñangoy. naa def. Papa. ah Fall. Bay. yow. naa Bay waaw yow na waay. baa nelaw nga bu baax. waaw nelaw na bu baax mais xam nga yéen seen dëkk bi dafa bari ay yoon. bu baax nga de kenn mu fee Papa mu sama trop nag. Papa. na waa ñaar kay tey nag. ñu ngi sant. alhamdulilah. naka sa nijaay Njaay la. góor gi Njaay mi ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi def ak yow. góor gu baax waay. maa ngi koy dégg. baax na njabootam gi baax na ñoom Fabal doomam yi ñëpp a ngi lay nuyu. mel. waaw baax mu bëgg a dee. da ngay tey nag. ñoo ngi sant kay. alhamdulilah. papa biig laa ñëw bi ma ñëwee laajte naa la sax ñu ne ma fatu nga. d'ailleurs sama yaay naroon na la yee sax ma ne ko amul solo xam naa paa bi dafa sonn jarul nga koy déranger bàyyil ba mu xëy suba rek ñu mën a toog waxtaan. voilà bon boo gisee nag sama gëj fi du woon dara xam nga di bàggante chaque weekend te du ànd ak dara kooku amul solo mieux vaut nga toog benn yoon ba weer bi dee nga mun a laal sa salaire pour ñëw dimbali la ci kër gi ak yu demee noonu loolu rek a taxoon ma gëj fi waaye du woon dara daal. moom mooy dëgg moom. nit fu mu ne def fa fanweeri fan maanaam weer dem war a am nu mu ñëwee loolu moom moo gën loolu mooy dëgg. loolu rek la wax dëgg la kay. waaw. yaay affaire baa ngi noonu. donc sama papa sama ko seet na faam. segam maa dund ba téye sa fayoor sa première fayoor. alhamdulilah rabbil alamin sama ko seet na. ah déet bëgg jooy. réew bu baax sa góor yi nag. moom dafa gaaw a jooy. bëgg jooy. yooyu mu dee kontaan la. sama xol sedd rek ka sa rek. lii la doon ñaan. mbay lii yal na sax waaye te yokk. waaw kontaan naa. billaahi ak waxtu wii doo bon ba mukk ndax sa kër baay gii liggéeyul ma fi la bone. déedéet defoo ko fi de. ba ma amee fukki at ak ñett nan ma wàcc teg ma sa loxo tànk bi. kenn musuma àtte. nga juddu nga ter ma jox ko ma jox la ko. billaahi ak waxtu wii sama xol bi nu mu sedde yal na sa xol sedde. kon nag lii waruma koo téye sa tàntaak ko war a téye ndax moom moom lépp. moom moom lépp. waaw waaw. man de sama kontaante tey gii bu ma juddoo ba tey musuma ko kontaane. mbay géey mi nga xam ne maa ko yar ba mu feram soow ba nëgë ni lu ne ci moom maa ko ci def mu dund ba jëlub sale dam ni teg sama loxo jam jaalo bi ci jaaj maa sàmba nee na faal borom tam maami tamsir yi yow maam moo am tamsir nga kon nag boo bonee nanu jaaxal lool góorgóorlu rek gis nga lii lancement la rek film bi ñëwagul di jaayam waaw bëri naa nga fi doon di Mati indil ma sama weer yooyu ci kaw taabal waaw kii du may. papa yow ça va bien. naka naa la. c'est vrai bi maa lay laajte laa ñu ma da nga tëdd. kon dégg nga. waaw ñu naa bi. soo ñu ko sama yaay waxuma dara. ah. waaye na mën naa la yow. waaw ça va maa ngi. ana waa ñàkk. ça va ñëw. ah na mën naa la moom. na mën trop. ça va. oui ça va. kon yaa ngi bagage si biir. waaw sama sac la. ah kon de war naa yére yi tamit war naa koo seet pour for ko. yow nga photo mu mat. mais nag yow nga ko photo. yaa ngi ko laaj photo. tante yooyu wees na waay. ay yooyu. jox ko ay ma fóot ko dama ko mos a fóotal moo tax. kii da koo war a photo laaj ko yéreem yu tilim pour photo ko ngeen di dox ci seen diggante mën na bàyyi di dugg ay diggante. mosu koo def moo tax. mosu koo def ma photo la. gerte bu ne dugal nu ca maa ngi mbay gi. dama ni mbay bul dégg sa wax ñii gis nga ñii fekk yaa ngi dégg seen wax yi di nga doo ànd ak Mati danaa war ko photo. Mati sac baa ngi foofu demal nga jël. dinaa la ko photo ba fóot taxaw rek ma ko fóotal naa la. waaw photo ba paase. Babacar dinaa la wax nag lu bariwul lii rek laa doon xaar xool ko gis ko say këyit soog a xam ne yaa ngi fi bërëb gis nga tampon bii semaine de fer gii ma newoon juróom fanweeri at ya ma fa def yépp saa yu ma fayoo mi ngi ci samay enveloppe tey nag laay soog a gëm ni yaa ngi liggéey waaw boo ma soo fayee ko tampon bi nii lay nelaw. te dinaa la xamal nag lu bariwul mbay lii rek laa la bëggaloon mbay waroo bon dangaa war di daan sa doole comme say morom man liggéeyuma looy bone
sa yaay ji liggéeyu ko ci kër gi ay moromam xëyuñu mu toog dafa xëy gont kon nag mbay dangaa war a baax war maa teggi dépense fii ci kër gi na nga góorgóorlu ah fas jom ni say morom man nag sama soxla sax bariwul ndax mbiru kër gi rek mooy sama soxla waaye ñeenti junni yi mën naa ko téye rek am ndaw loo xam dinaa ko ci li ci def ah waaw non loolu am solo ngeen kii ko ci rek joxal tantam ba mu génne ko ci ay sarax waaw kon nag maam mu nga ñaari junni rek lay jël dem jënd léegi dugub ak soow toggal ko ci sarax wax nga dëgg li ci des nga xam no loo ci des rek baax dañ ci jënd ceeb ak diwlin waaw dañ ci kër ñu teg ko ci kër gi rek loolu lay loolu lu am li rek lan doon ñaan ko ñaanal asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Mbaye. Fall na nga def. na koy tey maam na ngeen def. suñu Babacar. Mbaye. Mbaye na ngeen def. na koy tey. alhamdulilah. Mbaye na nga def. après ni ma ñëw nga may naa la seet si. waaw abi ñoo bokk service bu ñu nekk sax. waaw loolu la ma wax. waaw maa ngi koy doon yóbbante nuyoo ci yow sax. dëgg la kañ. dëgg la mbaa ngi góorgóorlu bu baax. alhamdulilah rabbil alamin. maam na ngeen def. waaw ma ne nu ngeen def ak seen waay. sa waay de mbay biig la ñëw indi ab salaire am waaye moom de ba mu xoolee ba xolam sedd ñeenti junni la ci jël léegi da ci faj ay soxlaam waaw nee na loolu rek la ci bëgg waaye jël na ñeenti junni daal fa ci soxla. ñeenti junni dëgg la kañ. yow Mbaye ñeenti junni yi ma jël ci sama salaire doom yow loo ñëwee di lëj mbat lu ma ci jël ak lu mu indeeg lu ci sa yoon Mbaye Mbaye sam dama cee war a wax rek di ci wax. ñeenti junni yi war a wax xanaa ñeenti junni yi ma jël dana naqare nu may naqare te nga jur sa doom ji. waaw ñeenti junni la ci jël sax ngay rek ah waruma rek. waaw xaaral defoon naa xoolal soo bëggee ma delloo ko ci. waaw Mbaye waaw waaw ko ci delloo. delloo kay delloo ko ci bu ko ci delloo nag. lu mu ci delloo ko ci bañ a delloo. delloo ko ci. xam nga nu may defar xoolal am ñaari junni yi jëlal juróomi téeméer yi indi ma sama wecc am. juróomi téeméer. waaw man juróomi téeméer laay jël ma. waaw man ñaari junni yi sama ñaari junni la Mbaye. waaw Mbaye. Mbaye tey ngaa bañ a. ñaari junni yi sama ñaari junni la Mbaye lu tax ngay jël sama ñaari junni la. tax ma waruma koo jël. Mbaye foo teg sa jël sama ñaari junni. Mbaye kii dama dul bàyyam. ah kay dëgg yàlla. waaw bàyyam ba ci lan nag Mbaye. Mbaye maa ko ñaanaloon bu ko fàtte. ah yow moom sa ñaan gi seer na. waaw jàngoo looloo tax na sëñ Fall. ak ñaan rek ñaari junni. jàngoo yàlla dogal ni su ma ko ñaanaloon lii du am ginnaaw mënoo ñaan ndax jàngoo. te yaay bàyyam. waaw yow daal Mbaye mën nga foo mu fekk rek ci sama kër ni da nga may toroxal. dama lay dimbale rek. Mbaye la ma la waxoon dëgg la. loo ma waxoon. Mbaye yow ab jaam nga rek. jaam nga. kim yow. yow gore woo sax mën nga naa jaam. yow loo ma toppee. waaw mais yaay moo ngi téléphone te ñëwaat. yow yaa mën la jël. dimbali rek a ma tax a ñëw sa kër. Mbaye yow yaa ma sonal. man maa la sonal. waaye bàyyi sama kër gi su ma fi ñëwatul mu doy. yow sama kër gi. ëpp naa def na moom ëpp naa def Mbaye. yow kay yàlla guddal sa fan rek. waaw te newul ci lu may wax ak moom ah. lan la. ñu de yéen ñeenti junni yi ma ci jël moo leen naqari. yéen ñu soxor ngeen. neexu leen kay. te su ngeen bëggoon mënoon ngeen maa bàyyi kon ma delloo ko ci. ëpp naa def jël rek yaa ko moom. papa man kat amatuma toogaay. téléphone bi ma doon noonu léegi sama xarit boobu Omar Samb. moo def benn accident bu métti dégg naa boobu mu ngi hôpital régional. bon maa ngi fay dem nii nag te ñëw. defal ndànk teyal defal ndànk. ñëw dem toog leen. toog leen après lu ci mënti am rek dinaa leen woote. waa góor nga nag àndal ak sam xel. wax xaaral rek ma dem te ñëw. waaw dalal rek. xaaral leen ma maa ngi ñëw. jàmm rek ko dal jàmm toog. doucement dal leen toll si. c'est pas grave c'est que dañ ko war a wutal deret loolu directement kii mais c'est pas grave ngeen dal te gëm yàlla te xam ne affaire yi di ci wàllu non c'est pas grave muñ leen dégg nga deret rek lañ ko war a wutal te incha allah bu ñu gisee léegi ku mu bokkal groupe santé. ñoo bokk groupe docteur. ah ça c'est ñoo bokk groupe mu naan moom waaw. sàcc bii non yàlla tere. yéen a bokk lu tax sama bopp gi moo ko yóbbu léegi le problème est réglé. jaratu sàcc loo yor. soxna si déglu ma. deretu sàcc amul bu ko defee bu ñu seetee sa deret bu amul benn feebar rek incha allah di ngeen ko jël jox ko malade bi soxna si deretu sàcc ak deretu géer ak deretu géwél ak yooyu yëpp dara amu ci deret le sang est universel bàyyi leen wax yi ngeen di yu ñaaw yi ngeen di wax kii ak geste bi mu def c'est un geste citoyen de solidarité c'est un geste noble te yaakaar naa ne li mu def
dimbali hôpital la ndax hôpital mën ñu fee synthétiser garab deret nit rek moo ko mën a jël jox ko moromam comme ni moom mii Mbaye Gueye bëgg ko de joxe sa doom bi incha allah ba ñu mën a am ci moom yaakaar kon nag yaakaar naa ne wax yooyu yëpp nañ ko teg fële wax yu ñaaw dama leen di ñaan rek ngeen dal an gëm yàlla parce que it loolu lu am solo la malade bi docteur yi dina def li ci war incha allah. asalaamaaleykum. maaleykum salaam waaw kii du Mbaye. kii du sama tante. Fall tante naa def Fall jàmm rek Fall. naa def nakay tey an sa ñoom papa. ñoo ko fa. an sa ñoom yaay. alhamdulilah Fall dara jotu leen. nakay tey nag. jàmm rek Fall. ngeen def ak coono yi. ñoo ngi fi rek Fall. naka yaram yi. bisimilah. alhamdulilah. yaram waa ngi tane bu baax. ngeen def nag tante. ñu ngi fi rek Fall. gëj nañu gis ak gëj nañoo gis ak Fall. man de xam nga jamono yi nag dama fi nekkul dama nekk boor yi ñaan. dëgg la Fall. waaw looloo tax ma xaw si gëj. looloo tax ma gëj laa gis ko. an sa ñoom papa. alhamdulilah. Fall dara jotu leen. déedéet bi ba ma ñëwee moom damaa teg sama saak yi ñu xaaral ma ñëw seeti ko. dëgg la Fall. waaye Fall. baal ma àq Mbaye. jàppal ci li nga jënd gërëm. baal ma àq bu baax a baax. nag wéq na doomam waaye bañu ko. yow ak Umar mii laa yemale képp ni ma juri Umar laa la juri te sooy xool sax yaa ma gënal Umar Mbaye bu la dara jaral ci àddina te tànku jub yi nga aw nga continuer ko rek bu ilaa yombi diini doo si gis mukk looy rëccu jërëjëf Fall nag ma baal àq nag bu baax a baax baal ma àq bu baax a baax ak amul foofu ndaxte yow biir na la ni sama yaay mi Kayre Mbaye li nga xam ci man moom xamul genn wàll ga ci man dëgg la man ak Omar yaa ñu yar ci sa ëtt bii yooyu nag dama bëgg ñu jël ko mel ni lu fi musul woon a am bëgguma sax mu toogateeg yow tànta ngay waxati ci jëm ci yooyu lu waroon a am la am na jeex na maa ngi yegg ci biir xol sama jërëjëf baal ma àq rek